Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki Sénégal yi ngi leen di nuyu di leen ziar weer waa ngi nii di xëy weer waa ngi nii di xëy dimanche 7 avril ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor léegi nag ñu tàmmiloon weeru koor yi altane ñoom tey see ñaar fukk ak juróom-ñett weeru ñaar fukk ak juróom-ñett benn doomu aadama mënu koo gis ak bët ci fajar bi weer waa ngi nii di xëy kon njuumte laa ngi noonu weer wi wane na ko fii Touba weer waa ngi nii di xëy dimanche 7 avril ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru koor kon ñu tàmbaloon koor gi altane la 11 mars seen njuumte laa ngi nii yéen tele ñaar fukk ak juróom-ñett ci yéen weer wi lan lay def ci penku bi yéen waa Kër Massar waa Mbitey wahabi yeeg ibaadu yi wax lañu weer wii lan lay def ci penku bi jamono ji ginnaaw tele seen ñaar fukk ak juróom-ñett ak mboolem réewi arab yi woor altane yëpp rek tey weer waa ngi nii fu waay xëy ci àdduna ci fajaru dimanche ji danga ko seen ci penku bi te weeru ñaar fukk ak juróom-ñett benn doomu aadama mënu koo teg bët ci penku bi weer du xëy ci ñaar fukk ak juróom-ñett loolu ay tappale la weer waa ngi nii leer nañ fii ci Touba